djay ma fit nan waw fi la kay waxe wi nang motax mbacc ak carte fayu lañu toll dañu toll ci rew carte fayu nga baaw ko faal moy yimu utiliser deug la reyna for na wa li batti ñu jaxé dañu for def mo gëna for ndax batti mu doon fa tok wal fajj saaba futul ma jaa kenn ko tonk wa tonk bu dañé non waye wax ñu nax ñu bañu invité la ñu tok fi ci plateau ba en direct une très grande écoute nga tok da xassuwaté la ba ak gor ya fa né mais yenen gor jaqalo yo wala né li nga mën ñolo ko dak ndax kaata fayu fof la réew mu toll fi ko kaata nga yenn ko immeuble do ko yenn bilik immeuble nga yenn yam ko motax Babacar Fall yenn Barthélemy Diaz immeuble ma jappalé ko sax da def bat fa am chance waye gis nga batté ki Babacar Fall da fall dama ko wowo nak fall togn nga ma munuma ar da na ko no togn nga nak fall da nga wara na tek nopi bama ñew man ndax ma suma ñewon dana na bart dama koy yenn gratte ciel la fay dolil xam nga ki dafa yenn immeuble man dama yenn gratte ciel la yenn dol ko ko